mbokk yi dal leen jàmm ci saabal tomb net mi ngeen di taataane seeni xibaar ci làkk wolof tënk kàdduy njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci kanamu njiituloo murid yi di Serigne Mouhamadoul Mountakha Mbacké nu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye xam ngeen tey la dikk Touba ngir doon amal tukkib nemm ki ngir waajtaayu màggalu ko Touba giinu jàpp ajjuma muy wax moom njiitu réew mi di sant yàlla ginnaaw bi mu nu mayee nu fekkee bésu xéewal bi muy wax ne fii lu nu fi def rek xeeb nanu ko bis bi nuy dem bis bu màgg la ndax borom bis bee toll noonu te lu ci waay wax rek am lu des ci ay kàddoom moom njiitu réew mi jëmale ci ndoxum Tuuba mu ne sama kay gii ma yàlla nattoo ci kaw Sénégal ndox mi mooy sama semb wu njëkk woo xam ne baral naa ko ba fa mu mën a yem ngir ñu man koo gaaw tàmbali sant naa yàlla bu baax a baax ci teew ñu mu teewloo fii di ñaan mu mayaat nu teewewaat ko ay at yu bari te saa suñu fi te saa suñu fi ñëwee rek nu am nun ci suñu bopp mbégtem def li nga xam ne dina yombalal taalibe bu fi ñëw ci bis bi nga xam ne kenn bëgg ko wuute ak foo mën a nekk ci biir réew meek bitim réew ci ay kàddoom ba tey moom njiitu réew mi muy wax ne borom bis bi léppam xéewal la léppam taraanga la te léppam njàng la ak njàngale ak defar ruuxu ak defar doomu aadama ci loolu la ñuy góorgóorlu ci la ñu yàlla dénk di roy ci moom lu bari kàddu yi sëriñ Mouhamadoul Mountakha kilifa ak murid yi ci ay kàddu seede ci njiitu réew mi ci kàddu ko farbay yoonu murid yi sëriñ Bassirou Abdoul Khadr muy wax ne yàlla def na keroog ba mu la gisee la yàlla def cofeel gi nga am ci moom mu am ko ci yow te di ko seede foo néwut te la ko ca ëppal solo mooy diine ji nga xam ne gis na ko ci yow ba ci des it nee na gis na ne sa yitte jëpp mooy jéem a liggéey réew mi ba tey muy jeexal ci kàddoom moom Serigne Mouhamadoul Mountakha ne moom kat xelam dal na bu baax ci njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mbokk yi wéy leen di taataane seeni xibaar fii ci saabal tomb net Magalu Tuuba ak jàmm